asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi doon firi téereb tasawudu siqaar suñu bindu tey day tàmbalee kon ci buntu bi njëkk ci wàllu lislaam wala ci wàllu fiq te mooy seede ne yàlla amul benn buur bu dul moom te moo yónni yonente bi loolu ko ko seerewu rek day mel ne la muy jëf du am njariñ moo tax mu ne faslun lii ab dog la fi zikri ci zikar wala ci tudd yàlla wala su laa ilaha baatu amul benn buur illallahu bu dul yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi salla yàlla na dolli tedd allahu yàlla assamih kay aji dégg alayhi ci moom bi salaamin ànd ak wóolu fi jamihi sahaabihi ci mbooleem ay sahabaam an alihi walis ñooñam ak ñooñam maanaam nee na baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam afdaluma mooy ngën gi loo xam ne nattaxu tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte maanaam nee na baatu laa ilaha illallahu muhammadur rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ngën gi loo xam ne nii kii sikar dina ko sikar te lii mu wax képp koo xam ne nii weddi na ko danga perte képp ko weddi ne am na beneen buur bu dul yàlla wala nga weddi ne yónnente bi muhammad yàlla yónniwu ko nee na kooku dana perte mu teg ci ne waman adama ku saxal zikarahu ak tuddam mustandiran muy muy aji teewlu xaraal bi xon aji bénéfice la wala yulaax yi te du taseeg kadaran nax-nax nee na képp koo xam ne nii saxal na di zikar baatu laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te di ko teewlu ci xolam nee na kooku dina bénéfice dina tanow te du taseek nax-nax kon baat bu mata bari la sikar la te mooy baat boo xam ne nii nit ki bu ko tuddul ak jullitam duñ ko nangu il faut mu nangu ko bu ko tuddee ci gëmu ko manees na ko jàppee ci kaw ab jullit waaye doo ab jullit bu ko tuddee ci biir xolam nag gëm ko loolu mooy ab jullit dëgg foofu la ñu yem ba ëllëg insha Allah